طبيبي قريب هل سقا jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal ca Géejawaay mbir mu doy waar moo fa daal di am benn ndaw lañu daal di faat nag ginnaaw xeex bi fa amoon ci seen diggante ginnaaw julli tabaski bi ñu ni kon sax la mbir mi daal di xewe Ibrahima Ndiaye lañu daal di faat ginnaaw bi ñu ko jamee kon paaka xeex boobee nag moom bi mu sax tàmbalee ñu ni ki nga xam ni moom lañu faat nag moom dafa bëggoon a daw bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa l'Observateur ñu ngi xamal ni ki ko jot faat moom di M Fall moom sax nag daf ko daal di jam rek ginnaaw ñàkk déggoo bi amoon ci seen biir ak itam rek xeex bi nga xam ni metti woon na tax na way takk der yi jamono ji ña ngi koy wër waaye gisaguñu ko ubbi nañu ab enquête rek ngir mën a xool nag mbir mi na mu daal di demee. ñu wax ci wàllu lamb Siteu nag ma ngay rek tuumal ki di Balla Gaye numéro 2 di wax ni xaritoom ak xarit bi nga xam ni depuis xale ba tey ñu ngi ànd di Mama Lamine moom Balla Gaye moo ko daal di yàq wax joojee ma ngi ko waxee nag ca chaîne boobee di Lutte TV moom booyu jàmm gën bi loolee la xamle di wax ni adversaire am bi di Balla Gaye numéro 2 li mu ko def metti na ko loolu tey loolu itam du ko fàtte moom mu ni gaynde Géejawaay bi nag nekkul koo xam ni ku xolam rafet la wala koo xam ni ku maandu la ginnaaw li nga xam ne def na ko ndax moom Siteu bi muy wax loolee kon sax nag dafa daal di xuli bët yi xam ni kon loolee metti na ko mu fësal ko ndax mu ni xaritoo ma ak kii di Mama Lamine ca ba ñuy xale la ba tey Balla Gaye moo ko daal di yàq nag ni mu ni loolee lu ko metti la te itam rek loo xam ni gis na ko mu koy wax tey ji nag mu mel ni li ñu mel sax nag mën nañ ko leeral ginnaaw ñu bare kon ci làmb ji gis nañu ay jaxasoo yi cay am ci ñàkk diggo yoo xam ni day faral di am saa su nekk.